yalla moko defal maulana cheikh ibrahim yalla moy maye yalla moy maye wa legi ñu am ku melne borom xam xam bob nga xamne tay doxé wut ne khalifatu maulana cheikh ibrahim waye day doxé li nga xamne tay moy doxal adina bi moy jël adina bi yelen ne len ci li ngeen wara def yalla defal ko mu dem fi nga xamne moy dafour moy cheikh mohammed el mahi yalla defal ko ndam lolu tay ño xamne ñu ngi guerre ay ati at yo xamne amna suñu dom yo xamne juddo guñ te bobu ñun ñu ngi nek ay xalé tay mu dem ba nga xamne prisonniers politiques yoy nekkon ñu japp len ñu dem ba bayi len ñu dem ba jël ay chef boole len ñu nek ñom ñep nek ci jam lolu yeb a cause du cheikh al khalifa cheikh mohammed el mahi wa ñune ñun senegal lañ dëkk ñune senegal lañ dëkk bu len ñu bëlefé bañ commencé dégg na talibé bayyi ñi ngi taxaw di kaas di commencé nan télé yi dañoo warono jog di def kon nu ñuy def parce que ay journaliste ngeen daf leena wara jaral ngeen jël ay jet privé dem fekki ji li nga xamne mo am dafour parce que nit ñi nuñ koy défé su guerre amé su dara amé lu bax wala nangam daf leen di jaral ngeen jël yonne sen ay agent yo xamne dañuy dem diko couvrir di dem diko couvrir waye li nga xamne tay mo gëna reuy lu jara ñu couvrir ko ay julit yo xamne tay dañ ñun nenañ presque 95 pourcent lañ 95% ci ay musulmans yo xamne fi lañ dëkk ci Sénégal fé tamit nek ñom ñëpp ay julit yu rayante seen biir ben ki nga xamne al khalifa cheikh mohammed el mahi mom kenn jox kenn dagalako bié kenn fayelako dara mu jox ak moyenu bopam dem séti ñooñu waxtaan ak ñom talibé yi far génné fa affaire bobu neex kon est ce que jaruton ñun journaliste yi fi nek ñu dem couvrir lolu mu jaral len ko ak senegal gi kenn lañ ci gis moy khalat tv man duma na tfm duma na ñi lolu beul fe la taxaw ni def ben science bo xamni 2 minutes wala nangam parce que bañ nañ ku len sik non arrêtez il faut ngeen arrêtez mëno len ñoo tutil te tuti wuñ kër cheikh ibrahima ñass touti wuñ té mëno leen tutil parce que yalla moy yëkëti té yalla mo ñuy yëkëti ba faw li ñu tek ci kaw ñu kum ak kum neex ak kum naqari waye dina ci joxañ tamit barama tuuma ci li nga xamné tay moy gouvernement sénégal parce que ndam li sa ndam la ndam li gouvernement sénégal sa ndam la duma tuddu na kenn tour duma ne ki duma ne ka duma ne ka waye li nga xamne tay moy gouvernement sénégal ndam li ñu am ni cheikh mohammed el mahi ligey ko ndamu sénégal la parce que fuñ ko tuddé danañ wone ben sénégalais cheikh sénégalais ngay dégg mo ngay dégg serigne sénégal bi bañas nek sénégalais juddo fi tayba ñasen jangé sénégal ba amé fi xam xam yalla may ko kon numa koy waxé toujours ba ñass ci kaw ga la juddo fi ñi wax tayba ñasen gis nga fam juddo yalla daf ko barkel suuf soosu lo fa ji da fay ki bañ nañ ko ba sax madam jabro ablaye wad abalon nañ ko fa ci suñu hectare yoy mu fay bay mu nek dekk bo xamne dekk bu tedd la tayba jassen so deme fekk fa xalé yi ndaw yu fa nek yalla daf leena ubbil xewal ndax la fa cheikh ibrahima ñass dudd mu jugge fofu dem topat bayam ba kosi ba numi ñewé lewno ba numi sanché merina koku maulana cheikh ibrahim momu jangé fi musta jangé fenn ci buntu kër bayam la jangé bayam ko jangal mu am xam xam ci bayam ba melni mu melni tay mu genn ci aduna bi xol genn num jafé won genn ci aduna bi ñu laaj ko lan ngay dem mu ne na damay dem doxé xol l'islam deung deung yum am ma jëm ko jubanti te non la ko defé tay amut foy dem te do titoro cheikh ibrahima ñess ci aduna bi wa légui gouvernement yow nga gis lolu nga gis ko en tant que yow yaay suñu njit en tant que président de la république monsieur Macky Sall nu ngay bindé sa twitter di ci tek di ci wax nangam mais waron nga meuna filister ki nga xamne moy cheikh mohammed el mahi ibrahima niass
parce que li mu def ni sandam la yow du namo ma samba du namo ma demba du namo kenen sandam la yow ndax yow yaay suñu baye fu nekk ni ñun ñep en tant que président Macky Sall yaay suñu baye parce que yow lañu ñëkëti jox la réew mi su doxé yow lañuy taccu su doxul yow lañuy xalab ko réew mi doxna ci dox bo xamné ci walu diplomatie waye doxna ci walu diiné l'islam bo xamné tay ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la joggé ana lan nga ci wax ana lan nga ci def na nga am ngor nak ba jour bu ñuy wacc aéroport bu ñu sonal di ñu indil ay quelques nit di indi nonu du wone sen baxantal gistal yoy ñun ko mën lolu gis nga ñun kër Cheikh Ibrahim Niass ku ñu xex ak ku ñu xexul ñun gisuñ la parce que ñun li ñuy doxal Cheikh Ibrahim Niass moy doxal suñu affaire ndax bañ juddoo ba légui musuñu gis lo xamné taxaw nañ na nguur moko dimbalé kër Cheikh Ibrahim Niass li nguur moko defaral kër Cheikh Ibrahim Niass amut te musta am kon manam xaruñ len suñuy wacc aéroport di tertu suñu kilifa gogou na nga xamne xaruñ len ci ngeen ñew di ñu jema indil ay masla yo xamne gëmo len ko xam nga lan la gëmon nga taxaw fele def sa discours fateliko xolal dafour num reey xolal lu mel non xolal ku boole ay président boole ay rebelle ñepp tegaat seen fetal yi xolal lolu ne son jine jëm nako ku nek jëm nako Mawlana Cheikh Mahi Ibrahim Niass borom xam xam bu roy bobu borom dara ju roy joju xex ko tay mu am ko be jere jeuf Cheikh Mahi Cheikh Mohamed Al Mahi Ibrahim Niass ñu ngi lay wax jere jeuf te xaro ci luddul yalla te yalla rek mo la ci fay xam na la togon na ben bes ñu tok nga netalil ma nama dof ba don tok nan yalna ñepp de ma déssé ak bay bay na ko wa suma la déssé ak mag yow fi ban ngeeriñ la waye ñepp nañ dé ma déssé ak yow Cheikh Mohamed Al Mahi té yalla bo dé yow loolu lañ lay ñaanal yalla parce que titer nga damay wax né yow bis bu la fi yalla jëlé yalna yeex xam xam day dem parce que dafa am nit ñoo xam ni yalla daf leena may xam xam may leen batine may leen lepp ñu ëmb ko tey ko teyeguñ ko neena la nit ko xamne la tay so rombon buntu kërëm do mëna xamé na ndax ki moy khalifa bi sanja wul ci dara ñam doon tok ak lay tok ak ñam doon nek ak lay nek ak bugul ku ko tej bugul sokay jema tey ni sax diko yegga ci otom del xol geste vidéo yi del xol geste vidéo yi soko jema tey ni sax diko dimbalal gis nga daf lay pouss ne la mais bayima mën na dox ak sama bop bugul adina xamul adina yalla la bëgg te ci yalla lay dox koku moy cheikh mohammed al mahi ibrahim niass waye dañ lay wax ngatcha ngalama waye man damay tourner wat ci talibe baye xam nga benn bes mang len koy wax yeen talibe baye yeen lay wax ak am len fulla ak fayda te bolo nek benn gis nga fi ak bolo wuñ baye suñu intérêt bop yi kum neex nak muqaddam nga so duggé sa kër doxalal nu la nexé defal nu la nexé lolou sa kër la waye intérêt biñ bok moy Mawlana Cheikh Ibrahim nañ fexé ba su bay OTT ñun ñëpp nañ jog faté suñu bop demal ngir Cheikh Ibrahim Niass parce que ñun ñi ñëpp muqaddam yi muy benn ci man muy kum mën ci doon bay téral na la